salaamaaleykum samay mbokk samay xarit maa ngi leen di nuyu bu baax ci tur yàlla borom yërmande mbokk yi bëgg nañ ci li ngeen ñuy déglu saa su nekk ak di wéy di topp li nga xamante moom mooy suñu njàngale di xalaatal bu baax ci sa mucc ndaxte yàlla lim la bëggal mooy nga mucc yàlla lim bëgg mooy keroog ba nga génn àddina nga wéy di dund ci jataayam ba faw kon mbokk yi looloo tax ñuy waare xibaar bu baax bi nga xamante ni moo ëmb dunduk Yesu Christ deewam ak ndekkitam kon ñu ngi leen di sant bu baax ci déglu bi tey jii dinañu jëm kanam ba gis benn léeb bi nga xamante ni Yesu moo ko waxoon dafa doon wax mbooloo mi sukkandikoo ko ci ay léeb waaw kon nañu ko jàng ci saar fukk ak ñett bés booba Yesu génnoon na ca kër ga toog ca wetu dex ga mbooloo mu bari dajaloo ca moom ba tax mu dugg ci gaal toog mbooloo mépp taxaw ca tefes ga noonu Yeesu dégtal leen lu bari ci léeb ne leen dafa amoon baykat bu demoon jiwi bi muy saaw toolam nag lenn ci pepp mi wadd ci kaw yoon wi picc yi daldi ñëw lekk ko lépp leneen ci pepp mi wadd ci béréb bu bari ay doj te néew suuf mu daldi sax bu gaaw ndaxte suuf si bariwul waaye bi jant bi naajee mu lakk wow ndaxte amul ay reen leneen nag wadd ci biir ay xaaxaam yi daldi jóg tànc ko li ci des dal ci suuf su baax nangu ba def ay gub lii antu ba mat téeméeri yoon lu ëpp la mu jiwu lii mat juróom benn fukk lii ci des fanweer déglul bu baax yow mi am ay nopp lii léeb la waaye léeb bi li ko ëmb mooy baykat Yeesu ci boppam tekk na léeb bi muy léeb bi nga xamante ni borom tool bi nag mooy misaale yàlla waaye jiw bi mooy misaale li nga xamante ni moom mooy kàddu yàlla jiw bi wadd ci yoon bi mooy misaale kàddu yàlla déglu bu baax Yeesu Kirist tekki na léeb bi yéen nag déglu leen lii léebu baykat bi tekki boo xamee ne nit mu ngi déglu wax ju jëm ci nguur yàlla te xamu ko iblis day ñëw këf lii ñu def ci xolam kooku mooy ki jot jiw wi ci kaw yoon wi Yeesu nee na ki jot jiw wi ci kaw yoon wi mooy maanaam ki nga xamante ni dafay déglu kàddu yàlla waaye xamu ko noonu iblis seytaane ci boppam dafay profité ci lu gaaw ñëw daldi këf kàddu gi nga xamante ni moom da dégg ci xolam kooku mooy ki jot ci jiw wi ci kaw yoon bi déglul ñaareel bi mu ne ki jot ci jiw wi ci béréb bu bari ay doj nag mooy kiy dégg wax ji am ci bànneex bu gaaw waaye du yàgg ndax wax ji saxul ci moom bu jaaree ci nattu nag mbaa ñu fitnaal ko ndax kàddu gi mu dàggeeku ci saasi déglul bu baax ki nga xamante ni moo jot jiw wi ci béréb bu bari ay doj nag Yeesu nee na mooy ki nga xamante ni dafay déglu kàddu gi am ci bànneex bu gaaw ci saasi dafay bëgg kontaan waaye kàddu gi du yàgg ndax lu ko waral ndax saxul ci moom bu jaaree ci nattu mbaa ñu fitnal ko ndax kàddu gi mu dàggeeku ci saasi am na nit ñu mel noonu dañuy déglu kàddu yàlla ci saasi daal di ciy bëgg daal di ci kontaan daal di koy nangu waaye ndeysaan wax ji du sax seen xol ndeysaan duñu bàyyi kàddu yàlla mu màgg duñu ko gëm ak seen xol bépp waaye suñu jaaree ci nattu suñu jaaree ci lenn li nga xamante ni ay coono rek dañuy daal di dàggeeku dañuy daal di bàyyeeku mbokk yi mooy nit ki nga xamante ni dafa jot kàddu gi waaye saxul ci xolam waaye déglul bu baax ca njeexintalu léeb bi ki nga xamante ni moom moo nangu kàddu gi te bàyyi ko mu meññ kon nit mën naa déglu kàddu yàlla waaye tamit du sax ci xolam da ciy bëgg rek ci benn waxtu waaye bu jaaree ci natt
bu jaaree ci ay jafe-jafe rek dafay daal di dàggeeku ci saasi. déglul ki jot jiw wi ci xaaxaam yi mooy ki dégg wax ji waaye soxlay àddina ak naxi alal tànc wax ji ba du jur njariñ. waaw ki jot jiw wi ci biir xaaxaam yi kooku leen rek koy sonal moom mooy soxlay àddina ak naxi alal ñoo koy tànc ba du jariñ dara ci moom. ki jot jiw bi nga xamante ni dañ koo ji waaye xaaxaam yi ñoo ko tànc ba tax jiw bi munta màgg. ñii baykat xam nañ bu baax ne boo jiyee gerte fi nga xamante ni xaaxaam yi dañ faa bëri bu yàggee gerte gi dafay dee du màgg ndax xaaxaam yi ñoo koy tànc. faaw nga buddi xaaxaam yi faaw nga buddi lépp li nga xamante ni daf koo jege te bokku ci jiw bi bu ko defee moom mu mën a màgg ci jàmm te dara du ko téye. kon ki jot jiw bi nekk ci biir xaaxaam yi kooku soxlay àddina maanaam àddina si moo koy jiital àddina si moo koy fëkkatal dafay topp àddina si ak lu bëree bëri ak ay naxi alal rek topp alal xolam bépp alal moo ci fees ak naka laay def ba am alal rek waaye du jur njariñ mukk ci li nga xamante ni moom mooy dundam du bàyyi kàddu gi mu meññ. ku jot jiw wi ci suuf su baax si nag mooy ki dégg wax ji te xam ko mu jural ko njariñ muy lu mat téeméeri yoon lu ëpp la mu jiwoon muy juróom benn fukk mbaa fanweer. ki jot jiw bi nga xamante moom moo wadd ci suuf su baax si kooku mooy ki déglu kàddu gi kàddu yàlla te nangu ko ci xolam denc ko bàyyi kàddu gi mu meññ bàyyi kàddu gi mu soppi dundam bàyyi yàlla mu liggéey ci dundam gëm kàddu gi ak xolam bépp. kooku ki nangu kàddu gi yàlla googu ci xolam boobu nga xamante ni daf ko nangu ba pare gëm ko bàyyi kàddu yàlla mu meññ xolam boobu mooy misaale suuf si nga xamante ni suuf su baax si li nga xamante ni foofu la jiw bi dal. kon jiw mën naa dal ci suuf su bon mën naa dal ci fu bari xeex mën naa dal ci fu bari xaaxaam waaye lu lépp mën naa tax ba jiw bi du màgg waaye jiw buñ ko jiyee ci suuf su baax si nga xamante amul dara lu ko mën a tee màgg mën naa màgg. kon Yeesu dafa wax léeb wi pour wax nit ñu bari ñi nga xamante dañoo wuute waaye ku nekk ni muy jotee kàddu yàlla ñenn ñi dañ koy jot waaye du yàgg ñenn ñi dañ koy jot waaye wax ji saxul ci ñoom ñenn ñi dañ koy jot ndaxte àdduna ak alal ak lenn moo leen di tànc ba tax duñ bàyyi kàddu yàlla mu mën a màgg. waaye kii yàlla li mu bëgg moo ñu jot jiw bi ci suuf su baax ñu nangu kàddoom suñu xol denc ko bàyyi kàddu gi mu mën a meññ suñu xol ngir ñu mën a am lu ëpp li nga xamante ni moom la ñu jiwoon ba jot lu ëpp téeméeri yoon ci li nga xamante moom la jiwoon mooy kàddu gi dafay meññ ba jur ay njariñ yu bëree bëri ay njariñ ay barkeel yu bëri nga xamante ni yàlla bëgg nañoo barkeel. kon mbokk yi lii mooy jiw bu am solo yàlla li mu bëgg mooy nga déglu kàddu man ak yow waaye liñ bëgg tim mooy ñu denc ko suñu xol waaye am nañu seytaane am nañu ay béréb yu bëree yi nga xamante ni mën naa tax ba kàddu gi du mën a meññ. kon xalaatal tey jii laaj bi ma lay laaj mooy ci ban suuf maanaam ci ban jiwu nga bokk ndax da ngay jiw bu wadd ci xaaxaam yi wadd ci xeer yi ci doj yi wala jiw bu wadd ci kaw yoon bi picc ñoo lekk wala jiw bi nga xam dafa wadd ci suuf su baax yow yaay xool yow may déglu. kon bis boo dégg kàddu gi na nga ko gëm na nga fexe ba mu nekk jiw wadd suuf su baax nga bàyyi yàlla mu liggéey mu meññ. jërë ngeen jëf ci déglu bi maa ngi leen sant baax te di leen gërëm te di leen jox dig daje ba beneen yoon.